xeexee nga gis kaaw. parce que ñaari pied droit la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar. dañuy jàkkaarloo. waaw. Ndeysaan Jàmmaarloo TV Petit Lo ngi noonu ànd ak waa Parcelles 1 ba 26 ndeysaan Sey Jàmbaar ngi noonu ndeysaan ñoom Boy Ndeysaan tous maa ngi noonu Petit Lo ndeysaan di doom ju Modou Xarañ Lo mi ngi noonu ànd ak ñoom Mbacke Faye Sey Jàmbaar ay Pythagore Dame Sène ngi noonu Sa Touba Pythagore ngi noonu ndeysaan le grand champion ndeysaan Dame Sène ngi noonu ah Mbacke Faye yaay sottee ko ndox ma de
Bécaye ngi noonu ànd ak Petit Lo ndeysaan mooy bëree spécial bi moog Mama Lamine. Jàmbaar a ngi noonu Mbacké Faye ndeysaan ci xeexe nga gis kaaw parce que ñaari pied droit la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar waaw